aimé fi wacc la way kuko wacce ak luko wacce du kenn kudul orange money mo wacce lepp ba zero beus ni ki tay ci bim rew amatul ben frais ci retrait zero tous manam nada ak ngeegi fu mu munti tol nak ngane wawaw orange money moy calpe bi gina yomb te gina wor rak fi wacce na ba zero Hey, check out. Profitez du calpe quel que soit votre opérateur en téléchargeant gratuitement votre application Orange Money. Et ne djem kawai. Orange.